naka ça yow nga commencé politique depuis en 2014 le Pastef sasu aw ñun dañoo am information de depuis 2014 le Pastef sasu te bi mësa saw ba léegi mësuñu leen gis ngeen teg benn acte social wala développement loolu xasse projet bi moom xasse la ak ku am yàlla ku yàlla teral nga ne sàcc la 1000 milliards yi mu wax nu ngeen ko jàngatee. alhamdulilahi rabbil alamin damay ñëw ci 1000 milliards yi tuuti ndax ñun dañoo jàng même suñu jàng bu soriwul ay jeunes la ñuy yeewu ñun duñu ñoo xam ne dañ leen jiital ni ñuy dem gisoo ci Sénégal benn banque bu benn nit am compte 1000 milliards banque yi CBAO groupe bugguma def public ngeen baal ma ah waaw yaa ngi def publicité nag kon naa bàyyi foofu banque yi bi ci gën a mag moo ci am aux alentours luy tourner 1500 milliards te 3000 et quelques personnes ñoo koy moom ñoo ko moom 3000 et quelques personnes te day daw du taxaw du xaalis bi taxaw ndax yow da ngay dugal tey kii jël kii versé kii dugal kii jël kii versé kii dugal moom mun a am na compte bu am 1000 milliards waaye nag du ma bett xam nga la moo tax dafa commencé 6000 milliards compté leen de 6000 milliards la commencé commencé 29 milliards commencé 94 milliards commencé 1000 milliards muy 7123 milliards ëpp na budget Sénégal ci ñeenti nit ñii aux alentours boo calculer xaalisu Neymar footballeur xam na li may wax Ronaldo ak Chris matul loolu directeur yi du ma bàyyi ma fen xanaa DG ndax footballeur la du ma bàyyi ma fen kon yow na nga mën a waxee ci benn compte benn nit moo am 1000 milliards say ministre taxaw di ko dëggal waaw say doom lañ loo wax loolu la ñuy wax loolu la yàlla dogal mais loolu campagne la loolu sax nekkatul débat parce que campagne la boo xam ne moom da koy campagner xam nga jët seteuse man laa ko tuddee parce que mooy koo xam ne bu toogee ci ful bu gisee ful rek day kontaan day wax ba wax loo xam ne waru ko wax day tudd ay xoolal rebelle yi nga xam ne ñoo wax démb xam nga ne ku ne war naa tiit léegi ñu bëgg jël ñun suñu majorité jox ko ñii gis nga mun ko defee dafa am kilifa bu ne ma mun ko defee danañ def loo xam ne danañ ko rëccu ñun. du tax ñu koy rëccu nag dañ ko rëccu parce que yow yaa ne woon opposition bi moo war a am majorité assemblée ku la ne opposition du am majorité assemblée waxul dëgg tey nga taxaw weddi loolu ba mu set yow loo mës a wax ak loo mës a def. weddi nga politique la nag Kéba. non politique la nag non mais moom dafa ne daa am ku muy roy Seydina Mohamed dëgg rek ci lay dox. barke alxuraanu karim moom moo ko wax daa am ku may roy. kon nit booy roy man de Cheikh Saliou Mbacké mi soxna Fatou Diakhaté mi may roy li muy def rek laay def bu nit boo amee koy roy da ngay fas yéene que na nga koy royee mu nekk ci njub ak ci dëgg awakan islam dafa ne bàyyi fen daa gën jaamu yàlla bàyyi fen daa gën jullee ki woor ak nat asaka te doomu aadama yi léegi moom lañ def ndoxum naan waaye fen day yëngal aras da ko yëngal yàlla musal da ko yëngal te kenn ku nekk chaque jour moom mi ngi wax ay wax yu bokkul chaque jour ko jëfe nee naa la maa yor 1315 var. kon yow yaay 1315 var est-ce que duñ ko changé def Kéba var ba. maa ko yor man lu ma mës a wax topp naa ko bokkuma ci ñu dul suivre man damay suivre ndax damay jeune boo xam ne du ma ngaaka du ma nangu ku ma nax defuma fan man faawuma seexu sërifu nii rek jëluma ku kande ñëw fi rek ma fan ko di dem nawuma ci loolu man nawuma ci fan réew mi la ñu bokk. nga yor 40 ma yor 40 déjà yor ko imam yor ko ni ko ku nekk yore moom mu yor ko gënuma ci réew mi gënuma ndey gënuma bàyyi kon bu suñu réew buñ ko joxe ay nit dañ leen di saytu moo ne woon tànk ak tànk mbagg ak mbagg kon tànk ak tànk mbagg ak mbagg la ñuy def waaye boobu mënu dina leen mënoo li nga fi wax yaa ko fi wax bari nga yoo wax defoo ko LGBT yi sama yaay yi ak sama mbokk Saloum Saloum meeg bal bool yi xamul LGBT mooy góor jigéen ngeen baal ma moo ne da koy criminaliser moo ko waxoon waaye avant mu koy criminaliser daa am lu xew Mélenchon daf fee ñëw. ñu dalal ko université. te kooku mbirum góor jigéen rek lay dox. te ñu ne ci àll bi boo leen waxoon Mélenchon xamuñu ko. mooy ñooñu rek laa yërëm ndeysaan xamuñu ko. te ay nit ñu baax ne ci àll bi. ay gor ay jàmbaar ay liggéeykat mais dañuy fan ndax TikTok ndax Sénégal lu mu xool rek li mu koy gis lu bari rek kooku lay topp. parce que waa ji moo génn moo daan wax. Benno Bokk Yaakaar seen communication daawul bari ndax liggéey bi lañ taloon ak noppi ndax kilifa du bari wax kilifa du tontu waaye yow Birima bi ci benn baat bi lu waay wax nga am loo tontu.
yéen daal yéen a ngi opposé dëgg nag beneen bi mooy Kéba ndax léegi li ñu cëraleel ci woon ci waxtu léegi mu jeex beneen mooy ñu gis tey Bougane def conférence de presse tey bu mucc ayib bi ñu ko jàppee Tamba ak ni ñu ko bàyyee expliqué na lu bëri nan nga gisee taxawaayu Bougane. Bougane Gueye Dany maa ngi koy rafetlu di rafetlu taxawaayam bu baax a baax ndax opposition bu farouche. ndax léegi ci yéen la bokk moo tax mais ñoom sax dama leen di dal xam nga ñoom la ma dama leen dal. lu tax ñoom ak Macky Sall dina leen dal ñoom dañuy yëg ak Macky Sall. ndax lan nga wax li tax ñoom mooy. xam nga bi fi Macky Sall di nekk. ñoom ñoo doon ànd ak moom xam nga nit mën ngaa ànd ak moom nga xam ne kii li muy nekkee nii du dëgg nga far ceeg moom ànd ceeg moom te nga mu leer ne lii du dëgg nangu naa li muy def nangul naa ko yal na leen yàlla may ndam te loolu laa bëgg opposition bi am ndam. mais dafa am ci ñoo xamante ne ak Macky Sall dina leen dal ndax li tax mu leen dal mooy maanaam ñoom seen dimi bopp dafa am nu ñu doon doxee. moom ak Bart Khalifa Sall ay doomi ndey la ñoom. wala wax ñu fa woon ay doomi ndey yow yaay sama doomi ndey. déggoon nga fi ko loolu déggoon ko fi. waaye nag tôt ou tard dëgg mooy feeñ man li ma gis ni seen génn gi dëgg moo feeñ dañoo dem ba xam ne ki ñuy àndal nii ki ñu doon faral di dal ci kaw Macky Sall jaru ko ki ñu doon faral nii lu mu leen wax ni diw la sant waxul dëgg ñu génn li ñu def ni man lu ma rafetlu la. waaye ñoom lii benn part ci bi may wax benn part. mais aqu Macky Sall da leen cee dal. parce que lu ne yàq nañ ko fi lu ne wax nañ ko fi muy liggéey rek point yi ci Foundiougne ku ne gis na ko liggéey bi extraordinaire BRT bi nga xam ne moo tax benn jour dugg naa ci BRT bi ndax dugg rek jéem a dugg xool am kii wax ma ne ko yéen waru leen wax yéen man bu ma dee as gor man as gor laa man lu ma yàbbi du ma ko lekk du ma ci dugg man ndax maa doon xas BRT maa ko doon saaga maa ko doon jéem a taal maa doon dagg ay courant maa doon dem ba fii ndox mi nekk pour ñu am ndox ñu wut ay cocktail molotov pour exploser foofu Sénégalais yi bañ a am ndox ñooñu leen jox suñu réew mi il faut faire très attention. Déthié Fall bokkoon na ci intercoalition bi ba ñu def ko 5e position ci liste bi Kéba Badiane mu jékki-jékki ñu gis mu demaat Pastef. Déthié Fall. doomu Pastef la. darul gor rek. doomu Pastef la. waaw seen doom la doom. lan moo tax nga ne doomu Pastef la. non doomu Pastef la kilifa moom mu yor parti. 3 personnes 4 personnes. lan moo Déthié Fall 3 personnes 4 personnes la yor. waaw dama ne man maa wax parti 4 personnes parce que man mënu ma concevoir un Déthié Fall nga wax ak say nawle aw kan li may wax léegi nawle daa fort de te koo nawloon tawul waroo ànd ak moom nga nawloo say nawle ñu wax la ba nga tënk nga noonu yaay da nga def géopolitique noonu ci lay dee moom politiquement. lan moo tax nga wax loolu. waaw parce que da nga dugg foo xam ne ñoom sax dañoo am problème pour régler seen parti fi mu ne. ah ñoom seen parti ngi dox nag Kéba. laa ilaa ak bari frustré ñi jëlu liggéey daa bari te ñi ci xeex daa bari parti boo xam ne koo xam ne xeex naa non xeex naa damay am sama wàll réew mi dañ koy séddoo gato la parti boo xam ne koo wax mu ne la xeex naa ci combat bi taal naa ko molotov sànni naa bomb damaa war a fayeeku ñëpp bëgg a fayeeku léegi yow foofu boo fa duggee kañ ngay fayeeku. kon Déthié dugg bi mu fa dugg baaxul. day dee politiquement jàpp na ne mi ngi def caravane nag ñu koy yuuxoo muy fo ne moo ci ne. maa ngi nuyu de passage kii am nu mu tudd suppléant bi yàlla na ko yàlla defal jàmm moom la bàyyam liggéey ak ndeyam rek wërsëg da ci am. kon suppléant bi nga jàpp ne wërsëgam. yàlla na ko yàlla defal jàmm wërsëgam la mais moom waroon naa rus loolu parce que dafa wax ay nawleem gis nga lii ñuy def nii ñoom ñëpp di transhumé nii di dem ki ñu koy defal mën naa clignoter vert ñëw rouge. loolu nga jàpp mu ne loolu laa jàpp. parce que ñoom dañoo infiltré woon président Macky Sall ba am li ñu bëgg moom du nangu ko infiltré. seen intercoalition bi sàmm sa kàddu ndax jàpp nga ne ñoom dinañ am majorité assemblée nationale. aw kan sénégalais yi may seetaan. bu ñu leen joxul majorité. bu ñuy naan ndox mu saful suukar nañ ko muñ te xam ne ñoo ko fi def. intercoalition bii ma gis position bi ñu taxawee ñu ngi jëm ba 2029 xam nga Sénégal c'est rare nga gis nguur gu toog ñu bañ a am majorité mais ñii fi nekk nii. man bu ma sañoon suba du ñu am majorité te ñaanuma yàlla ñoom majorité moo tax lu ñu ci mën a liggéey ñu ngi koy liggéey parce que seen majorité arrangé wul baaxul ci Sénégal parce que loi yi ñu bëgg a teg
te loi yi kenn koy teg de ndax sunu njiitu réew mi ndeysaan yàlla dafa dogal mu noppi rek moom te ne pat te nit ndeysaan dañuy wax xaw ma nu ko tubaab dañ waxee naan. non Bassirou Diomaye Faye yàlla moo ko yar. waaw dama ne awa gis nga yar da ngay dégg toujours man xam nga ban erreur la Sénégalais di def non Kéba dafa yaru te fekk ne Kéba mun naa saay te doo ko yëg de man laa wax sama bopp man maanaam doomu aadama bu ne bul ko jugé ci diw dafa yaru diw dafa noppi diw lii diw lii te mun noonu Bassirou Diomaye Faye yàllaa ko yar dëgg la mais président dafa war a jël ay matuwaayam parce que moom la ñu faluñu Ousmane Sonko ñun moom la ñu jox 54% même bu fekkee moom moo ko jiital mais moom la ñu joxoon 54% moo war a jël ay matuwaayam taxaw fu dëgër ndax signature la yor. am na solo Kéba Parcelles Assainies fan ngeen jëm ak Parcelles Assainies. waaw parcelle fi ñu jëm ak ñoom. mouvement Sénégal rek. mouvement Sénégal rek mooy local yi. local yi di ñëw incha allah local yi di ñëw ñu ngi ci liggéey ak mouvement bi ak képp ku ci nekk di ñaan yàlla balaa boobu Sénégal waa parcelle xëppi seen i bët xam ne dañoo jël dëkkandoo jox ko suñu maire bi dañoo juum. nan moo tax nga ne da ngeen a juum. xam nga ndax ñu juum. yaa fi sës baaxul nan la jël baaxul mën ngaa jël ab mbiifañ li war fi wax mbiifañ ko xam ne mënul boppam dara bay mënal askanam dara. kon loolu nga jàpp. waaw parcelle bi ñu ko commencé di bale coow lee bari ñuy wax bale kese bale nit ñi ñoo dugg ci plateforme yi ci groupe yi di wax ba ñoom ñu commencé bale de bale laa la wax subvention yi ci daan am ci nawetaan yi wala yu ci bari demeetul noonu te mairie nga tu as un budget bi da nga ko war a fekk ci nangam million yóbbu ko ci nangam milliard wala nga fekk ci nangam milliard yóbbu ko ci nangam milliard parcelle ban district santé la am bu dëgër. poste de santé Mame Abdou. poste de santé Mame Abdou kese. am na ay poste de santé ci yenn unité